yi dana jàkkaarloo jàpp sax saa su nekk ñu monté grand contre te xamante ne mooy xeeru bor bu doon fi grand combat yi loolu seen victoire yaa ngi nii taxaw nga def nga xamante ne mooy open press parce que les jeunes ñu 27 nekk combat bu nga xamante ne combat bu pour la moom la ndax xeeru yaa doon ñaan sens di wax naan fi ngay bëree nekkul sa place tey te xamante ne mooy romb si ñoom du la woowee Mao tàllal na la loxo su wàccaay yi préparation yi ak naka la ñu war a demee ci nga xamante ni mooy le 26 la ci arène nationale ci suñu biir mbokk la jël fekk noo ko waajalee. waaw a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass jërëjëf Baye Niass maa ngi nuyu bu baax a baax di nuyu waa Ngor gépp di leen sant bu baax si teewaay bi mais damay jiital si nuyoo bi rek Kera Kanté waaw li mu def nii yëngu quoi man mbir mu xew mi xam ma xewle mu dagg ay yitteem yëpp ñëw taxawal ma fii nii xam nga dama koy sant bu baax a baax a baax en grand baara mi moom su ma liggéey sama lépp docteur Niang borom suma assistance moo ko envoyé fii pour ñu ñëw pour jàppale ñu nag nekkul jàppale wante ne pour man kese la pour képp koo xamante ne bokk na si côté Xeeru Ngor rek docteur Niang pare na pour jàppale la te loolu moom après dina si indi ay leeral incha allahu rabbi di leen nuyu yéen presse bi yëpp di leen sant bu baax di leen gërëm ci teewaay bi di nuyu sama staff bi yëpp kat la cat xam nga suma gars yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax ñu nekk ci Espagne maa ngi leen di nuyu xam nga suma gars yi depuis Amérique Canada comme su Bakary maa ngi koy nuyu bu baax a baax yàlla nañu maa ngi koy nuyu Grand Bara maa ngi koy nuyu Petit Ndir aussi depuis Amérique maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw di sant Grand Claque woon ma sax wax ak man waaw naan incha allah dimanche dinaa la ko indil ba mu leer soobee yàlla. naka ngay waajee pour le 27 incha allah parce que ni jàkkaarloo Mao man mii naa bésu 27. waaw ñun ñoo bésu le 27 mais le 27 yi ñu 27 juillet laa dóoroon Zal Baol dóoru métti yi. 27 avril laa dóor Yankaw dóoru métti yi. le 27 bii ñëw ma dóor ko dóoru métti. nga dóor kan moom Mao ñëw daa saa tur dinaa ko dóor mu saa wax beneen bi. kon yow sa seen woo beneen moom da ngaa ko seen yéen seen moom. dama koy bu ma daan. Mao ngay waxal de. incha allahu rabbi. di ñaanu mata dara xam nga moo tax dama soxla barke sëriñ bi naa ma bakkan na ma tegal si taal bi laa si bañul bañu ma des waxuma pour waxantu de la mu si bañul bañu ma des ngeen dajee terrain fële seen deuxième man maa lañ dem interview nga ni ma ne la man juma fu ñuy yow nga ni ko ma ne ko moom mooy ku may bu ma laajtee ma laaj ko loo koy li mu waxee du ma ko ko dinaa ko ko li mu wax doo ko di nga ko ko waaw man ragaluma dara man barke sëriñ bi ñaa moo xam ne sama bët bii nii lu may gis billaay wallaay tallaay sama jëmm yi nga koy jëmm waaye gars yi xam nga ma de xam nga gars yi dañoo am fit nangul naa leen ko mbir yu bëri dañoo am fit nangul naa leen ko man amul fit dama woon dama am problème bopp billaay damaa dox su ma koy damaa dox barke alxuraan def bu xàngaaral laa def bu yel mais bi nga waxee wax léegi nga xam ne loolu moom yeneen di yàlla wut la ñu wut dama la yeneen di yàlla wut ñu leen daal léeg-léeg laa ilaaha illallaah léegi yooyu laa yor kon ñu wax mu ne au ñu bëre woo moo la dàq bëre yaram bu gën a manifesté ko victoire moo ma njëkk a bëre njëkk a bëre gi feeñu li ma def si làmb defe ko daan naa ay ndaanaan nangoon naa ko mais man bisu dañuy laa def waaw parce que Seydina Mohamed dóor bi dëgër tëll la billaahi wallaahi tallaahi bay man bañu ma nga gaañ ma de mais nangul ma gaañ la ndax soo ma gaañee dinaa la gaañ barke alxuraanul karim bañu ma gaañ ma de mais na xam ne bu ma gaañee dinaa ko gaañ gaañ ko lay doon de barke leeru alxuraan aw ma lu ma lay tëj tànk wala ma la koy rëcc wala dara ñaanu ma la lebu ma la abbu ma la billaahi wallaahi tallaahi lamb ji dañu koy jox wala mu jël sama kër am na si dara kon da nga koy jox maa ngi jël ma kër waaye dama sonn man dama lay war a weesu fii si lamb sëñ bi man dama ko def si ay mbir deful yaa ngi dégg lamb moo waxul dëgg rek mais comme moom may na ma sax bu jour ba dinaa leen wan ne man du ma xam nii te su ma boolee pare waa lamb di leen ne xeeru lool dëgg ñu du ma nii man xam nga lay jël waaw dama amee jàppale dama ne la mu bëri mënuma si lamb bi parce que Seydina Mohamed lépp lu mbër di am naa ko mbër gënuma ñeme si lamb ji amul pour ça ñu dee rek wanaa ko keroog bu naa ma xaw ma damay jeexaat man ko mooy bëggee ñu dee suul nga xam ne suul nañ la ragal ma loolu de parce que bàyyi
mais xëy na mentalement est-ce que faru boobu ñu ko yaatoo. ñun on a trois confiance à la fois confiance physiquement confiance moralement confiance mentalement on est des jeunes bàyyi on n'a rien à se soucier mon gars je suis prêt tout ce que tu veux si tu viens tu vas l'obtenir mon gars wallahi azim mosuma ko leneen ngay gis man damay la fa comme dama calculer si yére wante ñu ma calculer si yére dama suma ko ba takk jaajëf ba daw man rek inde daa nekk si man su ma ngemboo beneen doomu aadama laay doon su ma la xoolee bu ma mënul nga xool ma doo ma xaar bu jour ba bu suma ko ba dugg si yooyu parce que sëy naa ma xamat amul dara fatul ay lu mu ëpp te maa koy ko doole junni yoon doole xay laa yor saay loolu ngelaw la quoi jaaxal ñu ngay caag yoo ko doon kontaagal ay RDS ay fils de Ibou ay poids yi ñu ñëwee noonu kontaagal Abdoulaye Diop ñu ñëwee noonu kontaagal sa waay nga toog ñu xam na su ma ñëwee tuddee ma jëlee ko parce que Seydina Muhammad su ma ñëwee tuddee ma jëlee ko lamb ji xam nga fu la mën a sama bakkan laa ci teg billaahi wallaahi tallaahi lamb ji sama bakkan laa ci teg lamb ji xale la laaj. dama ne la lamb ji sama bakkan laa ci teg waxantoo ma de parce que Seydina Muhammad lamb dafa maa jaral laa ilaaha illallah xale bi aalu na de ci biir boppam la nekk. sëñ bi man fu ma li may def nii boo bisee yow laay def lii nii parce que Serigne Touba Mbacke doo ko calculer ci dara. ba mu yegg si ñaanuma ko dara jàmbaar la nangul naa ko Serigne Ndiaye nee na moo tax mu jël nee na boobu rek waaw baax na ba ñu yegg si man dama jaarukaayu kenn am na ñu si jaarale woon mais duñ jaaree dañ doon toog man daanaan laa mais sama daanaan waa làmb xamaguñ ko dañ ma saf tuuna si làmb nangul naa leen ko mais 16 personnes bu leen daal moo nekk tuuna moo am benn mën daal si 16 personnes xamuñu lu bari si man daanaka ñoom. waaw yaa yem xool xool yi mais mbir bu nekk nga xamante ne avance am na ci juróomi kër génn ñu ko ne ko xeeru ngor lañ la bëgg a jot mu leen dem leen seeti ko ba pare su ma koy wax naa loolu lay def. moom 6 mois lañ ko jox avance di ko wutal adversaire waaw man ma jël combat bi si 27 jours kenn moo gën a def yow bañ da ngaa dox waroon. waaw yow xanaa maa ngi kii sëñ bi man dama bëri la 27 xëy takk sama dàll continuer entraînement yaa ngi dégg mais damay lancer wàllu benn message sama turandoo Xeeru Ngor numéro 1 waaw Baye fu ñu daan tourné dañ koy gis Jibril Ndour fu ñu daan tourné dañ koy gis Baye loolu mu def un an ñu ngi ko téye ci kaso bi ñaan nañ grâce fu ne te dinaa wax ne yaakaar naa ay kilifa bu ñu génnee si ak dëkk ay imam ay jaraaf ñëpp taxaw bu ñaanal benn nit Clémence kooku am na lu muy représenté si dëkk boobu su defoon naka solul noonu ñooñu amuñu ak ñàkk temps bay ñëw di toog di ko defal Clémence kon nañ xoolaat ay mbiram Xeeru Ngor ñu bëgg a yàgg foofu ñun suñu bàyyi la man lu ma am si làmb Xeeru Ngor la waaw kon nañ ko gëstuwaatal te waa làmb nañ mën seen nit waaw nañ mën seen nit képp ku am problème ci làmb ñëpp a yem message bi ñuy tagg nañ ñëmale ñëpp ñu ngi lancé ay message si yeneen mbir ñu jàpp mais nañ si lancé Xeeru Ngor un an waaye Xeeru Ngor warul tëdd foofu un an si loo xamante ne ay erreur la waaw kon dañ si lancé waat message bi bu baax di wax ne grand baram yi docteur Niang moo ko yebal da ko yebal nag pour mu jàppale képp koo xamante ne da ngay ànd ak Xeeru Ngor docteur Niang dafa pare pour jàppale la xam dina expliqué procédure boobu ni muy demee pour demee une minute rek waaw merci alaaji Ba maa lay woo bu baax a baax ci combat bi xam nga di woo Amadou Gueye ak aussi maa ngi koy woo bu baax a baax a baax xam nga di gërëm sama yaay sama mag sama lépp kaa aji borom laa maare aji bëgguma maa laa sant di la gërëm sama combat bële bu ñu jàllee ba léegi moom ma jël en charge xool ma saal sa góor ñu dina jox li may lekk xam nga maa ngi koy sant bu baax a baax a baax daa aji maa lay sant bu baax di la gërëm xam nga di gërëm coach Bakary maa ngi koy gërëmaat bu baax yàlla na la wax ne combat bi sa combat